wala lan mooy complot kenn rek moo mën a wax complot la mooy ki atte fi ma nga nekkee benn ndax fii ko wax ngaa far waa kër Adji Sarr nee nañ Adji Sarr dañ ko violé waa kër Sonko nee nañ Sonko violé wul Adji Sarr fi ma nga nekkee benn yoon moo jàng am xam-xam mën a am ay enquêteur am test ADN yi médecin yi def ko ah. test ADN jot naa am. non amagul parce que Sonko bañ ko ooyee wuy juutoon xëy na bu ñu woon gendarmerie bala ma koy génn test ADN yi xamoon na ko mu lànk man bañ ma accusé viol Paris. loolu damay ma du ma ci wax mais damay jàll ni rek parce que lu ma nag kenn posé ma question man maa ko ci wax sama bopp. parce que may ma Paris ñëpp xam nañ ni viol crime la en France ñëpp xam nañ ni Lamine Diack statut président la amoon man aw ma statut président fu mu ne tey Lamine Diack ci loo xam du crime du dara lu may ay détournement man ñu accusé ma viol toll ni yegg ci xale bu jigéen viol boo ko defee France crime la 20 ans ak mën nga def sa giri dund mais minimum 20 ans de travail forcé léegi man aw ma statut président man du ma dara France ñu bàyyi ma ñibbi si immédiatement mosuma dugg prison France je touche du bois mosuma dugg prison sama àdduna je touche du bois woo nañ ma laaj ma dem test ADN yi xel jigéen daw res naan dafa ko doon raay mais yow jigéen bu ñëw kër ci hôtel góor guddi méridien porte maillot même pour policier dañu ma ne est-ce que du prostituée est-ce que ñëwutoon pour nga fay ko xaalis tëddee ko ndax en général jigéen ñi ñëw guddi ci hôtel yi dañ ñëw bu ñu tëddee leen ma ne xëy na bëggoon na loolu parce que yaayam moo ne ko dañu dama seet si ay yoon mu ne ko bu ma ñëwatee Paris dama seet si bu ma ñëw du ma ko oo. kon xale bu jigéen boobu yaayam nga xamante ne. yaayam la xamante ne mais nekkate ci suuf am bëgg dugg ci complot bi. ah yow moom dalaa complot am yow. loolu muy complot nag te man mosuma di complot la te man dafa ne suma bopp man boobu député laa de néew ma ay député laa mënoon naa ne député laa en France am na relation France Sénégal de coopération judiciaire député sénégalais mën ko topp en France saa ñu la unité parlementaire am j'ai les mêmes droits. Cheikh Tidiane Gadio nag gis nañu Cheikh. loolu Amérique amul relation ak France ak Sénégal xam nga système français ak Sénégal benn la relation yi ñu am France Sénégal amuñu ko Amérique dégg nga pour de comparaison n'est pas raison Diallo. yëral waay yëral xam nañu jotali yëral